tey mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi ànd ak sëñ Seexuna mi nga xamante ni moo fi nekkal Touba ca kanam ci li nga xamante ni mooy màggal ak Serigne Touba radiyallahu taala anhu ñu koy def fii ci biir Brésil São Paulo ñu bëggoon rek mu wax ñu ci ay kàddu yu am solo taxawaayu bis bi ak li nga xamante ni mbokki taalibe yi ci suba ba tey macha allah moom la ñuy def ci bisu Serigne Touba bi nga xamante ni ndamal lislaam la ba muy wax dañuy wax du ndamal murit du ndamal tijaan du ndamal laayeen ndam la loo xamante ni umma islamique bi yëpp ñoo ko bokk kon sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax di la dalal ci télévision Tivaouane Brazil TV. jërëjëf maa ngi lay delloo nuyoo ak ziar bu baax di nuyu mbooleem koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu wala mu ñuy seetaan ci Tivaouane TV di rafetlu tamit laaj bi muy laaj bu am solo boo xam ne def nga ko muy bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom te it mu yaatu lool ba kenn ku nekk man ci gis sa bopp ndax sëriñ bi dafa waxoon ne sama sababu tukki bi ma tukki dama bëgg jaam ñi jariñu daan ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la saa yu ñëwatee na ma sant la sa borom li ma ci gën a rafetlu la mooy damaa gis ne àdduna bépp tariixa yëpp kenn ku nekk da nga koo jël moomale ko sa bopp ndax bu ma seetaanee barki démb waa kër Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu dañoo jël ay bernde organisé wu nekk ci yoon wi di kar nit ñi nga xam ne dañuy tukki di leen jox ay bernde ñuy xéewlu ndax xam nañ ne bis la njariñ la loo xam ne kenn moomu ko te it xam nañ ni seen bopp bis bi am ñoo ko moom loolu moo tax ma gën ci kontaan comme ni yàlla dogalee tey ngeen ñëwaat fii it wax dëgg yàlla bég nañ ci lool ndax boo dee xool wax dëgg yàlla ñi ñëpp kenn ku nekk da ngaa war a xëy liggéey yi waaye ñëpp kenn ku nekk bàyyi nga liggéey bàyyi nga sa yitte yëpp ñëw ci bis bi muy lu am solo loolu ci benn laaj bi la ñaareel bi mooy ñun taxawaay biñ ci amee mooy wàllu Touba ci kanam Touba ci kanam day kuréel goo xam ne dafa jóg ngir fas yéene liggéey Touba ndax sëriñ bi dafa am ay ñaan yu ma ñaan yoo xam ne dafa bëgg lu ko jëmbal te loolu duñ ci xaar état duñ ci xaar dara ñun taalibe yi ñooy am suñ pas-pas bopp fas yéene def li nga xam ne mooy bëggu sëriñ ndax sëriñ bi lépp loo xam ne bëgg na ko rek bëggu lislaam la ndaxte boo dee xool tey Touba ci kanam li mu tàmbalee ay hôpitaux la njëkk a defar te hôpitaux yaakaar naa religion boo mën a dem lu mu rafetlu la ndax ku ne mën nañ ci faju buy def solidarité di dimbale doomu aadama yi ba bërki de boo jaay ci màggal gi gis nga ne ay taw yu bari moo fa am waaye Touba ci kanam dafa jël xaalis bu bëree bëri jënd ay camion di manque ndox bi di ko tuur ci àll ba jënd ay camion suuf du sëkk ngir gàncax ba naa am ay jafe-jafe. ngir teral bis bi rek. lépp ngir teral bis bi. ak teral population bi nga xam ne doo dëkk ca dëkk ba. yi nga xam ne seen loxo jot seen ginnaaw it waa Touba ci kanam yàlla dogal ñu am pas-pas jàppale doomu aadama yi. loolu mooy liggéeyu Touba ci kanam am ay procès yu mag a mag yoo xam ne ñu ngi suñu kanam xam naa bu ñu ñëwee ci biir waxtaan dina gën a leer incha allah. incha allah kon mbokk yi comme ngeen déggoon mooy sëriñ bi loolu mu wax am na solo trop Touba ca kanam association la boo xamante ni dañuy def li nga xamante ni mooy pour leeral rek yoonu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bari na ba barki démb rek ci Masaalikul Jinaan gis nañ fa taxawaay bu am solo sëriñ bi wax leen ko def ko foofu ñu bëggoon rek nga may ñu ci leeral ñu point bu loolu. waaw tudd lu am solo la muy Masaalikul Jinaan Masaalikul Jinaan dafa nekk loo xam ne bari na lu bëree bëri loo xam ne sëñ bi wax na ko ci jamono ci Masaalikul Jinaan la ko tënk boo demee ci téere Masaalikul Jinaan ba lépp loo xam ne du àdduna mën a mel rek da ngay jàpp ne tey jii la sëñ bi way téere bi ndax du dëppoo ak jamono yàlla dogal ñu dem ba jamono askan wi murid yi ak mboolem taalibe ku bëgg lu baax nga dagale sa alal bañ liggéey jubaa ju mag a mag kenn ku nekk di bàyyi koo ci àdduna bi ñëw di ko ziyaare si ndaxte jumaa bi ko liggéeyee ba noppi wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahad kenn ku nekk xam ne jumaa dañ koy askanale Cheikh Ahmadou Bamba waaye Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne jaamu yi ngeen di jaamu yàlla ci jàkka yi wa annal masaajida lillaahi wa annal masaajida lillaahi jaamu yi ngeen di jaamu yàlla lillaahi ñeel na yàlla bu ngeen nekkee ci biir jàkka yi falaa tad'uu bu leen jaamu ma'a llaahi ànd ak yàlla ahadan kenn nga xam ne kon jàkka ji yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moo ko moom déggub yàlla la yàlla tey bu doon wàcc ci suuf benn dégg la fi am muy jàkk moo tax Sëriñ Tuubaa fonk ko lool ak njabootam fonk ko lool ak mboolem tariixal islaam yi ci réew ba muy lu am solo moo tax buñ dee xool lañ fa def ci xaalis boo ko dee xool rëy na waaye rëyut lislaam dara jomb ko ndaxte loolu lépp lu waay am lu dul ak jub da nga gis koo xam ne ab kàccor la bu ëppale la ko
te alxuraan bi ñuy giddi dañuy wax ne ihdina siraatal mustaqim waaw baatu alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan jub googu rek moo am solo te l'islam ci lañ sax l'islam mooy jub nekk ci lu baax yéene jàppalante yéene def lu baax Touba Ca Kanam nag sëriñ bu taxaa ci moom boo ca jiitu moom da ciy def alalam tey wax ne am na ci yaakaar loolu boo may nit ñi courage ba koo gis rek xelam Touba Ca Kanam bi ngi ci tey bi ngi def lu mën gën daraam dugg ci moo tax dañuy woo ñëpp fu waay mën a nekk dañuy laaj nit ñi luñ mën te di ko def fa ñu xam muy weer wu ne ñaar téeméeri dërëm loo xam ne duñ ci naan ndox du ci def dara lépp ci liggéey bi lañ koy delloo képp koo xam yaa ngi dégg suñu kàddu nga xam ne liggéey la boo xam ne kenn moomu ko te liggéey la boo xam ne it fas nañ ko yéenee def bu yaatu ci Sénégal ba ku nekk mën ci gis sa bopp waaw loolu moom incha allah mooy suñu yéene. waaw mbokk yi macha allah sëñ Cheikhouna kontaan nañ lool ci tontu ak laaj bi ci télévision Tivaouane Brazil TV xam naa rek ci kanam incha allah bu kuréel bi tëralee dinañ amaat yeneen plateau ci màggal ak suñu Bamba gi nga xamante ni ñu ngi koy def fii ci biir Sampolo salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.